jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu santee yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi ñaanal kilifa diine kilifa aada ñi caabi féeti ginnaaw yàlla may leen liberté ñu tëdd ci lal hôpital yàlla fugg seen bopp ñi ñu jiitu ji yàlla xare leen àjjanay firdawsi kon niñ leen ko tàmbalee di defe rek ñu ngi fii tey ci jàmm gën Yile Baba ku ko xam de jarutal présenté mais daa am booy boo xamante ne ni booy bu ës la booy bu doy waar ñu nekk combat boo xamante ne nii jéy seen xëy na bi mu koy taxawal sax xamul li mu taxawal man nee naa leen combat yi ma ci dàqal yëpp diggante Yile Baba ak Dame Senior la man mooy sama combat bu combat bi jeexee rek du ma fa xaar leneen ndax combat bi moo nekk en jeu amateur yëpp di ko waxtaane foo dem ñoom la ñuy waxtaane ñu toog ak Yile nag ñu bàyyi ko mu nuyoo ñu xus ak moom ci waxtaan bi ñu bégalante ak yéen topp leen ñu xale yi la de mu ngi noonu Yile bëgg na oui maa ngi lay fay di wax jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëf Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lambaye mooy déen maa ngi nuyu sama sëriñ Amdi Moussa moom sëñ Abdou Sakkoor Fall ak waa kër sëñ Abdou Sakkoor Fall gi yëpp njabootu maam Cheikh Fall di la nuyu di la jox sa wàccuwaay. acca lan moo tax choix bi ci Dame Yile Baba non Dame nag yàlla dafa def choisir ma ko mais dañ ma woo wax ma sama combat man ak moom sama ménagère Matar Ndiaye maa ngi koy nuyu au passage mu ne ma dama bëgg sa combat yow ak Dame ma ne ko amul benn problème comme ni nga ko waxee loolu moo taxawal suñu làmb ak moom. ñu gis nga ñëw ci face à face mel na ngaa jënd glace bur yu bee bëri woon ci moom wala mbër mi nga jël nga ñemewul. non du question de loolu sax yow xam nga Dame moom ak ay waxam te man ay Dame moom ay waxam maîtriser wu ma ko quoi dama koy bàyyi ak wax ji rek làmb ji bu ñëwee ñu def luñ ci war a def incha allah. nga ne maîtrise ay waxam wala dangaa bëggul bennantoog ñaarantoo moom wax bennantoo beeg ñaarantoo bi mais da cee war a mën a am ndax Dame wax kat da nga ko ciy fekk si. mais instant bi xam nga daa am fu nu jugee moo tax tey wax ju bëri du doon loo xamante ne ni lu ñuy arrangé la parce que xaaruñu si loolu waaw te daa am fu ñu jëm quoi yaakaar naa ne nag si jëf lañ gën a kii ko wax mais nag du question dama koy minimiser du question dara adversaire la comme adversaire yëpp dama ko jox respect jox ko cër xam nga làmb la quoi. ma dégg ci biir yi waxam mu ne fa nga jóge woon fa ngay delluwaat benn jooy la. non bul yàq émission wax yaa ngi dégg loolu waxu mbër la rek loolu yàgg na si mbër waaw kenn ku si nekk da ngay wax loo xamante ni pour say supporter xam nga la ak yokk say supporter confiance waaw mais man waxu mbër rek laa ko jàppee quoi. maanaam yow tey nga jóge ci fi nga jóge am foo xamante ne nii fa nga jëm jël xale boo xamante ne nii daa nekk si yoon moom tamit am loo xam ne daa nekk ci ginnaawam comme ni mu la ko waxee daa am lu ma yónni yàkkamte ma géej waaye dañ maa topp est-ce que yoon bii nga jël nii est-ce que yoon booy dem la. non ci gàttal moom man maa ko gën a soxla làmb ji fuuf. foo teg loolu. waaw dama ko gën a soxla rek. wax di Yile foo ko teg. waaw xam nga mooy li ma la wax daa am fu ma jugee. tey jàmm gën gi yëpp daa am si luñ ma xam. bu ma ñëwee ba làmb wanewu ma loolu rek day am bët yu may xoolee te dama fas yéene làmb ji ma jëm lépp loo xamante ne jàmm gën daan nañ si teg seen bët ma appliqué ko si làmb ji waaw te aw ma si xel ñaar quoi. kon mën nañoo xam ne le 25 janvier beneen Yile Baba la ñuy gisaat bu bees tàq. bu bees pullu. digganteem ak Dame Senior. waaw bu bees pullu. waaw moom moo la gën a xam ne am na combat sax. kan ci Dame. moo la gën a xam ne am na combat kafu ma si réew ma si damaa bëgg làmb ji de. dama ko respecté xeebu ma ko dama ko respecté dama respecté làmb ji de du ma si may tarafatal ay bon maanaam yow bis bi bu ma la déggee dalaa ñor xomu. waay foo ko natte rek romb na foofu. barki sëñ Tuuba ñu lay fay. bu dee bëre maa ko dàq bu dee xeex maa ko dàq bu dee fit maa ko ëppale yàlla nag moo yor ndam ñu ngi koy ñaan may ñu ndam lu seddu guy incha allahu rabbi waaw mbër la rek comme mbër yëpp du ma ko minimiser si dara mais damaa respecté làmb dama ko bëgg dara jay maam Seera Fall damaa bëgg làmb ji de kafu ma ci réew ma si leer naa la wax. kon maanaam bëgg bu ma déggee bëgg gi mu bëgg làmb ji moo tax moom mënul sori ci wax ji.
bés bi xëy na am na fu mu ko toll. waaw lool parce que maam Seera Fall kafuma si kafuma si de caaxaanuma de non non. kon daal maanaam bor bi nga yoreel waa jàmm gën le 25 yaa ngi ñaan yàlla pour fay ko. incha allahu rabbi loolu la ñuy ñaan yàlla. cey la waaw loolu luñ ma wan na rek man tamit xam nga nit ki boo nekkee ak say mag danga leen di jox cër gu ñu moom tey ñun dunduñu fii jàmm gën kii moo fi lii kii moo fi laa mag ak rakk moo fi am te tey ñun ñoo gën a féetee xale ñoom bu ñu amee soxla ñun ñoo nekkandoo Dionewar nekkandoo Gambie nekkandoo Lac Rose Galla Sita di fa entraîner tey mënoon na kenn ku si nekk mun nga ñoddi sa mbëru bopp mais loolu amul foofu li fa am mooy ñii ñooy mag ñii ñooy xale bu amee lenn yónnante bu ñu war a dem sax ñun ñooy jël yónnante boobu dox dem ko waaw seetuñ si ay comme mbër lañ comme ñoom dañuy dund ak ñoom en tant que mag ak en tant que rak loolu nag cër boobu noonu moo tax ñoom ñu la koy delloo tamit sax boo xewlee wala nga am dara ñu lay soutenir daam waaw xam nga bu dee ci ambiance moom la bu dee ci mbooloo mu bari moom la bu dee ci xeex moom la bu dee ci bëre moom la da koy jàngal bëri la 25 décembre loolu kay la ñu daam yóbbante. waaw loolu noonu mooy li ma la wax rek waxu mbër la quoi waaw mais man xam naa samay qualité bëre ñi may ànd ak tamit xam nañ samay qualité bëre mais tey làmb moo xaw a doy waar des fois nga ñëw mu am nu mu mel xam nga say qualité du feeñ waaw te man dama jàpp ne waneeguma fi lu tax ñuy xam ne man yor naa qualité yi moo tax moom mu waxee noonu loolu dama ko koy nangul waaye yàlla baax na maa ngi ñaan yàlla le 25 ak xale buy ñëw nga di jàng dox mbokk la goo nooy doxe daal ñu ngi si jàng ba léegi nag waaw ñu ngi si jàng ba léegi dafa mel ni yow borom Cap Rouge bi am nga loo bëgg a wax ndax boobu ba léegi yaa ngi wiccaxo daa mel ni yow da nga xaw a jéppi daam waaye nag bul déborder nag dégg nga c'est parce que am nañu vidéo boo xam ne dañu ko monté ba pare supprimer bay bëgg a dee bul déborder waxal li nga xam ne moo la ñor ci moom waaw nu mu neexee rek baax na mais bul déborder acca looy wax seen adversaire bilaay bu ñu julee si yàlla ak si yonente bi sant suñu sëriñ sëñ Omar Mbacke borom Daaru Salaam moom nañu yaakaaruñu kenn ku dul sëñ Omar c'est que boo gisee mooy la nee na cat bu rayu rek semmal sa dégg nga ma cat bu rayu rek semmal fii jaama gën bii ba jaama gën daj Youssou ngi nii toog mbëri yi ñoom xam nañ li may wax bu baax Youssou ma amee 14 ans ba 21 ans amul mbër bu ko mën a daan jaama gën tournoi bu ñu fi teg mu jël ko waaw du dégg nga ma waaw mais cat nag bu rayul day semmal isa dégg nga ma daam nit la isa ma lay su xamalee nit la xam nga duñ ko wax lu ñaaw làmb la parce que après làmb dem mun naa rafetaat dégg nga ma te ñun si loolu lañuy sàkku waaw mais man la dafa nekk mbër boo xam ne maanaam dafa xaw a mun si wax voilà du dégg nga ma waaw voilà te yile moom non képp ku ko xam moom munewul wax xamalee kii ñun dañ koy mere sax pour teel a yow pour teel a yow seet si ko waaw pour mu war a wax waaw du dégg nga ma mais daam moom lu ma koy wax leen rek laa koy wax na bàyyi xelam lu yoogul waaw waaw du dégg nga ma moo tax man la cat bu rayul woon day seemal dégg nga ma ñun cat bu nu rayul woon déggoo ma de xoola karawu daam sa duñ ko xool dégg nga ma voilà daam nag isamu leen ni voilà mbër la rek mais man benn voilà xam benn non mbër la sax waaw non parce que xam nga loo mel nee la xale yi ku ñu topp ku ne mbër la dama bëgg nga wuy ma ñun si dëkk bi leen dëkk koo gis mu am supporteru xale kooku mbër la ku nekkul mbër kenn du la topp waaw du dégg nga ma mais man la cat bu reyu rek day semmal isa dégg nga ma moo waral sax Youssou ay daam yi ngay dégg mais jàmbaar la ay jàmbaar lay àndal ay jàmbaar lay nekkal isa dégg nga ma voilà si lépp nag waaw te wax ju ñaaw tamit xamulee mënul ñàkk si doomu aadama mais jàmbaar la si lépp si ay nitam ak si léppam
nitam daal su ma la déggee. déggoo dama lay wuyu mu xool la tey nu ñu waxtaan moo wax la tey Youssou nee la mbëru jàmm gën yëpp moo wax la tey amul benn mbër bu ko si fay borom dégg nga ma Youssou bépp mbër buy bëre jàmm gën dinañ ko jàpp estat wala du seetaan làmb ji waaw ba si di wax am de tenue Youssou la dem waxal barki Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul looloo waral gis nga bu mu solee yërëm daa tourné xool ko jël ko lëng ko xëcc ko si côté am parce que xam na ne bu ko bàyyi buumi dañ koy yóbbu dégg nga mu ànd ak mbër mi namit xamulee bàyyi lépp bàyyi ay nitam ànd ak Siteu dox si wax si ba làmb ji jeex nga la waay mbëru jàmm gën yi nañ ko delloo waaw lim moom te dégg nga ma fii fàtte dafay xajul koy fàtte démb doo gor. waaw ñun jàmm gën leen dëkk de fàtte xaju fi yàlla nu yàlla defal jàmm rek. am na solo acca mbër combat Siteu bi jeex coow li bari gars yi dugal recours détail ñu gis suuru combat bi ngeen am ay détail ak buum yi affaire yooyu et cetera problème bi. waaw làmb moom affaire de coow la rek. waaw làmb moom affaire de coow la côté boobu moom dañuy nangu ne làmb la rek. waaw bu dee kaawu Modou Lo nag ak Siteu man dama jàpp ne làmb daan na am dimanche ñu bëre làmb ji toj xam nga ñii naan ñoo daan ñeene ñoo daan ñu tëggaat ko waaw man pour man yu fi am yëpp dafa war a leeralaat làmb ji rek mais man gisuma si lu ñaaw waa dama jàpp ne ñoom ñaar làmb ji dafa war a leeraat rek waaw dañ leen war a boolewaat waaw man loolu laa si gis quoi mais gisuma si comme par exemple wax yi gars yi li ñuy gis nii man gisuma ko man dama jàpp ne làmb bu njëkk da nga daan bëre tey dimanche bii nii làmb ji toj ñii ne ñoo am ndam ñee ne ñoo am ndam kenn ku si nekk nag li la arrangé sa côté loolu ngay wax waaw mais loolu mooy jaayaat làmb ji tey jii man gëm naa ne Siteu boo ko joxaatoon avance su Modou Lo tey mu jël ko parce que am na lu mu fanaanoo Modou Lo nag xaw ma côté man waaw mais xam naa ne moom it am na loo xamante ne fanaanoo bu sañoon moom dina leeralaat diggante mook Siteu ñun tamit ñun noonu lañ bëggee leeralaat suñu diggante ak moom waaw surtout man bokk man bu ma sañoon tey Siteu jëlaat Modou Lo ñu leeral làmb jooju mais bu weesoo loolu moom lu si gars yi di wax ni yëpp dama jàpp ne day jaay làmb rek coow làmb la quoi. acca mu ngi noonu ba léegi ñu dellu si waat ci sa combat ak Dame le 25 lu ñu war a xaar ci mobilisation. incha allahu rabbi bu yàlla defee jàmm yàlla bu ñu yàlla nañu si cat seexlu mais lu fay neex yëpp incha allah muy supporter rek muy lépp incha allah ñoo ko fay ëppale waaw te le 21 décembre bii dama war a def sama open press fii waaw fii Siteu di defee open press am waaw terrain fa laa war defee sama open press le 21 décembre di si woo jàmm gën gi yëpp di si woo waa Njaago Baar di si woo waa Tablo Xaadim di si woo waa Guy ga di si woo waa Ramdaan waa Caaroy waaw di si woo waa Waxinaan gi nga xam ne sama lépp foofu ak Lamsaar gi nga xam ne fii laa dëkk di si woo képp ko nga xamante ne ni autorité nga rek maa ngi lay woo nga jàpp si làmb jooju. acca mën naa woote sant gërëm xanaa de acca wool ñi lay jàppale ci ko waaw dañuy woote rek pour l'instant nii parce que ñun yàlla dafa def suñ loxo jotul suñ ginnaaw waaw mais nag bëgg nañ ñu taxawuñu si làmb ji bu baax a baax waaw lu si waay def baax na quoi mais dañoo xamul yenn autorité mais ku si mel ni Siteu moom dama koy wax di ko waxaat quoi làmb ji sa làmb dama bëgg nga def si lépp waaw ak képp ku nga xamante ne ni gox bi moo la ñor quoi waaw di nuyoo passager mbër yi nga xamante ne dañoo am fii combat tamit waaw di leen ñaanal tamit ndam ku si mel ni Liss Ndiago am na combat maa ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam si ñaari combat mi mu jëm yëpp waaw ku si mel ni doomu jàmbur waaw am na combat doomu jàmm gën am na combat di ko ñaanal ndam si làmbam ji mu jëm ak bépp mbër bi nga xamante ne yaa ngi si ak ñoom sos ak gaa yëpp waaw di leen ñaanal ndam di leen ñaanal jàmm waa dernier mot sa adversaire. sama adversaire waaw comme noonu rek waaw comme noonu rek comme noonu waaw comme noonu rek comme noonu moom yére bu ñu ko ñawal ne ko bu kattanu yàlla at mbaaxam yére bu ñu ko ñawal moom Dame Junior yére bu ñu ko ñawal bu mu war a yóbbaale Géejawaay ne ko moo ngi ko fi xaar estat ci kattanu yàlla at mbaaxam na taxaw dëggal rek am ngeen message bi mu ne ñu wax kuy liggéey doole ak kuy wax du benn man damaa yor lu ndaw bu muy xale ba léegi xamul wax
jëf rek la xam dama la mètre la mètre gaa yaa nangul de mètre la de barki Mouhamed yére bi buy dem dina ko yóbbaale kattanu yaa at mbaaxam ba jesner lay doon duñ ko def su Baye Fall lay doon duñ ko defalal duñ ko wax dañuy bàyyi ba suuf si rek ayca mu ngi noonu ayca mbokk yi jërë ngeen jëf Yile Baba lañ amoon mu combat bi war a dox ci diggante Dame Signor ak Yile Baba comme ni ma leen ko waxee jéey seen tëgg ko le 25 décembre arène nationale muy combat boo xam ne sénégalais yëpp a koy xaar combat bu neex combat boo xam ne koo ci ne ñaari mbër yi ñu ne la ñoom doo ngay tax ma dagg bi cey Abdoulaye Khat Ndiaye la fatigable ku la laal ma bu baaxee ñu dem